Assalamualaikum waa PolyglotHouse ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziaré di leen dalalaat ci kër gi rek fas yéene ñëwaat ak yéen comme ni ñu koy defee saa su ne ak beneen vidéo tey vidéo bi ñu leen indil ñu ngi ko tuddee questions on the registration form maanaam ay question la vidéo bi yëpp ay question la ay laaj maanaam ay phrase yoo xam ne dañ ko formuler sous forme de question yoo xam ne yow tey mën nga ko utiliser ci maanaam domaine yu bëree bëri mën naa nekk ci boo demee di wut dara ñu jox la aw kayit boo xam ne da nga ko war a remplir mën naa nekk boo bëggee laaj nit dara wala nit di la ko laaj nga xam maanaam boo ko déggee nga xam li muy wax lan la wala boo ko bëggee wax nit nga xam noo koy waxee waaw question yi tey ci loolu lay jëm waaw léegi nag balaa ñuy kàmbale rek comme ni ñu koy faral di defee tamit numéro baa ngi noonu képp ku bëgg a xóotal sa njàng ci anglais rek boo ci jokkoo ak ñun WhatsApp incha allah dinañ la indi leeral ci inscription yi nan lay demee ak mensualité yi bu ko defee nga mën a bokk ci ñi nga xam ne ñu ngi jël ay cours privé ak ñun waaw kon ñu dugg ci liggéey bi. Good morning. My name is. Good morning. My name is. Asalaamaaleykum. maa ngi tudd. Asalaamaaleykum. maa ngi tudd. Good morning. My name is. What is your name? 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 No to do. No to do. What's your name? Do you speak English? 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 Ndax dégg nga anglais? Ndax dégg nga anglais? Ndax dégg nga anglais? Do you speak English? Are you the parents of the child? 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 Ndax yéenay wayjuri xale bi. Parents mooy wayjur. Are you the parents of the child? Ndax yéenay wayjuri xale bi. Xale bi. Are you the mother? Are you the mother? Are you the mother? Are you the mother? Ndax yow yaay ndeyam? Are you ndax yow yaay the mother? Ndeyam. Are you the mother? Ndax yow yaay ndeyam? Are you the father? Are you the father? Are you the father? Ndax yaay baayam? Father mooy baay. Are you the father? Are you the father? Ndax yaay baayam? Are you the father? Ndax yaay baayam? What is the child's name? What is the child's name? Child's. What is the child's name? What is the child's name? Lan mooy turu xale bi. What is the child's name? The child's. What is the child's name? Lan mooy turu xale bi. How old is he? How old is he? How old?
tey mel na da ngay jël W bi boole ko ak O bi muy how old is he how old is he how old is he day am liaison maanaam how old is he maanaam ñaata at la am bu fekkee góor la how old is he bu dee xale bi ku góor la maa tax ñu ne he how old is he ñaata at la am how old is she how old is she how old is she bu dee jigéen how old is she jigéen la xam nga maanaam ñaata at la am moom xale bu jigéen bi how old is she please sit here and fill out these forms please sit here and fill out these forms please sit here toogal fii wala nga baal ma toog fii fill out mooy remplir maanaam comme ñu jox la aw kayit nga war a am loo ci bind say tur sa adresse ak yooyu fill out these forms maanaam mooy comme ni ma ko waxee bu fekkee am nga yaa ngi inscrire wala dara kayit woowu ñu lay jox nga xam ne day am espace yoo xam ne da nga ci war a bind sa tur sa adresse say date de naissance email yooyu noonu loolu mooy form xam nga please sit here sit mooy toog please sit here and fill out these forms toogal fii nga remplir kayit yi please sit here and fill out these forms please sit here and fill out these forms please fill out this form now please fill out this form now please fill out this form now now mooy léegi nii peut-être mu doon loo xam ne dafa urgent nii moom nga jëkkee ko mën na laa jox ay kayit mais mu ne la léegi bii nii moom remplir ko léegi xam nga mooy please fill out this form now baal ma nga remplir kayit wii léegi nii baal ma nga remplir kayit wi léegi please fill out this form now please sign this form please sign this form please sign mooy signer siife signer please sign this form baal ma nga signer wala nga siife kayit wii waaw peut-être am na bu yoo def ba pare waaye am na boo fàttee signer mu ne la baal ma nga signer kayit wii wala formulaire bi please sign this form baal ma nga siife kayit wii please fill out both sides please fill out both sides mooy ñaari wet yëpp both sides side mooy benn côté both sides mooy ñaari wet yëpp please fill out baal ma nga remplir ñaari côté yëpp baal ma nga remplir ñaari côté yëpp please fill out both sides both mooy ñaari yëpp What is the name of your child? What is the name of your child? What is the name of your child? Yow sa doom nan la sa doom tudd? Nan la sa doom tudd? What is the name of your child? What is the name of your child? Nan la sa doom tudd? What is your address?
What is your address? What is your address? Lan mooy sa adresse? What is your address? What is your address? What is your address? Lan mooy sa adresse? What is your telephone number? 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 Telephone number. What is your telephone number? Lan mooy sa numéro téléphone? Lan mooy sa numéro téléphone? What is your telephone number? What's your telephone number? When was he born? When was he born? When was he born? When was he born? Kañ la juddu? Kañ la juddu? When was he born? When was he born? Kañ la juddu? Do you have your child's birth certificate? Do you have your child's birth certificate? Child's birth certificate. Birth certificate mooy kayitu juddu. Birth mooy juddu. Certificate maanaam certificat wu kayit boo xam ne mooy wane ne kañ la juddu. Do you have ndax yor nga your child's birth certificate? Ndax yor nga sa kayitu juddu doom? Ndax yor nga sa kayitu juddu doom? Do you have your child's birth certificate? Birth certificate. Birth certificate. Do you have your child's birth certificate? Ndax yor nga sa kayitu juddu doom? Where was he born? Where was he born? Where was he born? Where was he born? Fan la juddoo. Where was he born? Fan la juddoo. Where mooy fan. Was he born? Fan la juddoo. Where did your child last attend school? Where did your child last attend school? Where did your child last attend school? Attend school. Where did your child last attend school? Fan la sa doom mujjee jànge? Attend school maanaam mooy fa ngay demee di jàngi je. To attend mooy maanaam nga fekke dara. Waaw. Attend school mooy fa ngay jàngi je. Last attend school fan la mujjee jànge? Fan la sa doom mujjee jànge? Maanaam avant mu ñëw fii fan la nekkoon? Ban école? Where did your child last attend school? In what grade is the child? In what grade is the child? In what grade is the child? Ban classe la sa doom tollu? Grade. Grade mooy maanaam niveau. Ban niveau, ban classe waa first grade, second grade, third grade. First grade mooy maanaam classe bu njëkk bi, second grade noonu lañ koy woowee ci yeneen dëkk yi. Waaw, classe. Kon one grade is the child. Ban classe la sa doom tollu? Ban classe la sa doom tollu? In what grade is the child? Does the child live with his mother? Does the child live with his or her? Bu dee his mooy maanaam bu fekkee xale bi góor la. Bu dee her, bu dee jigéen her ngay wax.
comme supposons tey xale bi ñuy laaj ndax yaayam la nekkal góor la bu boobaa dama naan does the child live with his mother? Does the child live with his mother? bu fekkee ne nag xale bi may laaj moom jigéen la bu boobaa dama naan does the child live with her mother? Her. His bu dee góor, her bu dee jigéen. Ndax sa doom yaayam la nekkal wala ndax xale bi yaayam la nekkal. Does the child live with his mother? Ndax xale bi yaayam la nekkal. Where do you work? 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 Fan ngay liggéeyee. Fan where do you work ngay liggéeyee. Fan ngay liggéeyee. Where do you work? Where do you work? Where do you work? Fan ngay liggéeyee. Do they live with you or not? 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 Ndax yow lañ nekkal wala déet? Ndax yow la nekkal wala déet? Do they live with you or not? Do they live with you or not? Ndax yow lañ nekkal wala déet? What are their names? What are their names? What are their names? What are their names? Fii du benn xale waaye xale yu bari la. Lan mooy seeni tur? Lan mooy seeni tur? What are their names? What are their? What are their names? Lan mooy seeni tur? Lan mooy seeni tur? kon sama gars yi bii dañ koy yemale fii waaye dinañ ci indiwaat beneen ñëwaat ci ay question ay laaj yu demee nii maanaam dañuy indi benn série boo xam ne daanaka ay phrase yu demee nii lay doon tamit bu ko defee ñi ko yittewoo tamit bëri na ci jamono ji boole kook vidéo yi nga xam ne tamit daan nañ ko faral di def jël benn thème rek defar ci vidéo bu gàtt daal di koy partager nit ñi jariñu ci yii tamit dinañ ko continuer incha allah bu fekkee ne neex na leen wax leen ñu ko ci commentaire yi partager leen ko tamit bu ko defee mu yegg ci ñeneen ñi bu fekkee abonné woo woon tamit yoon la jot na nga abonné léegi bës cloche bi bu ko defee buñ dugalee yeneen yi ñëw incha allah nga mën ko gis mën ci jariñu ndax langue bi moom incha allah buñ jàppantee balaa ñuy bàyyante rek léegi nga gis ci sa bopp di làkk anglais jaa ngeen jëf.